asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi ñuy seetaan ci Chronique TV chronique.sn ñu dellusiwaat tey ak seen émission santé magazine fas yéene waxtaan ak yéen tey ci feebar bi nga xam ne moom moo lëmbee dëkk bi muy diabète ñu di ci dalal docteur Seydina Limamou Almahdy Diagne xam-xamam màcc ci wàllu feebaru suukar bi ñuy wax diabète docteur Seydina maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. di la ñaan nga nuyu suñu internet yi ñu seetaan ci Chronique TV. waaw kon maa ngi nuyu internetu Chronique TV yëpp di leen dalal ak jàmm aussi fii ci bërëb bi ñu nekk di IPRES muy fu ñuy faje mag ñi fii ci Ndakaaru à côté de Bel Air donc di fas yéene tamit di waxtaan ak yéen ci benn pàcc ci bu ñuy liggéey. maanaam muy diabétologie à part que ñu ngi faral di yëngatu tamit ci gériatrie maanaam pajum mag ñi ak ci wàllu nutrition mooy ci wàllu lekk. docteur Seydina bu ñu ñëwee ci feebar bi nga xam ne tey moo waral waxtaan bi muy diabète bu ñu la doon laaj tey lan mooy diabète lan nga ñuy tontu. alors diabète buñ koy tekki mën na ni. benn tawat la maanaam feebar la tawat la boo xam ni bu xësee ba ñëw ci nit ki dëkkane ci nit ki maanaam di loo xam ni luy weer maladie chronique tawat jooju nag li nga xam ni moo tax ñu tawat la dafa am loo xam ni lu nekk ci nit ki doon liggéey bu normal la woon liggéey boobu nag jékki-jékki mënatul def la mu doon def muy lan mooy pancréas bi dafa doon liggéey lu ñuy tudde insuline ñu jékki-jékki mënatul liggéey insuline boobu comme ni ko nit ki soxlaawee donc moom la ñuy tuddee ci tubaab naan c'est une carence absolue ou relative en insuline léegi nag insuline boobu bu manqué li muy màndargalu ci nit ki mooy que la mu doon liggéey mooy suuxe la mu doon liggéey mooy lan mooy fexe ba nit ki li mu lekk jeexit yi sa nekk ci jeexitu xeetu suukar yi ñu koy tuddee glucose ñu mën koo denc ci biir yaram bi donc buñ ko denculee nag noonu muy baree ci deret ji nag buñ ko seetee dañuy gis ni deret ji dafa bari jeexitu xeetu suukar yi maanaam glucose boo xam ni dafa bari ci deret ji donc li deret ji bari suukar li ko indi mooy que mënuñ koo denc dafa am jafe-jafe pour denc ko si ñetti bërëb mooy foie bi maanaam res bi ne ci nit ki muscle yi la sa des ñu denc ko ci graisse bi donc ñetti bërëb yooyu ñuy denc noonu dafa mel ni rek caabi yi koy denc mooy insuline bi caabi yooyu nag moo am jafe-jafe. docteur bu fee nit ki nga xam ne yàlla dafa def mu am diabète moom nan lay yëgee ci yaramam ne man mii de dama am diabète wala mu am signe bu ko won ba mu war a xam ne moom mii war na dem seeti ku mel ni yéen pour mu wax ko li nekk ci yaramam. waaw dañuy tàmbale par wax ni kon insuline bi nga xam ne moom moo manqué du moom la ñuy natt mais lan la ñuy natt mooy jeexitu xeetu suukar yi ci deret ji. bu litre deret bu nekk bu dee fekkente ni la fa nekk ci jeexitu suukar yi ëpp na 1,26 g ñaari yoon ñu ni kon nit ki am na diabète donc 1,26 g boobu moom la ñuy jël comme seuil ni foofu lañ koy mandargale ni nit ki am na diabète waaye loolu day fekk nga natt ko balaa ñu koy natt di leen ko njort léegi ci nan lañ koy njortoo dinañ ko njortu ci ñetti mbir benn bi mooy tuur ndox bu bari lu tax nit ki di tuur ndox lu bari parce que fekkente ni suukar bi bari na ci deret ji te amul faneen fu mu génn fu dul fi nga xam ni fa la ñuy seggee lépp loo xam ni ëpp na ci deret ji te war a génn donc kon saw bi dafay bari suukar donc nit ki dafay tuur ndox lu bari
képp kuy tuur ndox nag lu bari parce que ndox bokk na ci li nga xam ne moo gën a bari ci nit ki bu doon peese 100 kilos 60 yi wala 70 kilos yi ndox la bu dee mag ñi mën na ni sax genn wàll bi poids am ndox la et kon kuy tuur ndox lu bari da ngay naan lu bari muy ñaareelu signe donc tuur ndox bu bari muy tuur ndox bu bari ak mar bu kii di mar di naan ndox bu bari parce que li waral naan bu bari bi c'est parce que nit ki dafay tuur ndox lu bari léegi comme dafay tuur ndox lu bari donc day mar di naan ndox lu bari ñetteelu màndarga bi mooy comme suukar boobu wala boobu jeexitu xeetu suukar yooyu nekk ci lekk bi bu ñëwee ba ci deret ji li muy jariñ lan la mooy que mooy principale source d'énergie yu nit ki sa nit ki xam nga amul dara lu gratuit ci nit ki li muy def même wax ji may wax nii dafa laaj énergie dafa laaj kàttan dafa laaj doole bu may dox tamit dafa laaj doole xel bi xol bi yi yëngatu xam énergie bi mu laaj nooy bi xam énergie bi mu laaj maanaam daal lépp luy dox ci biir nit ki maanaam bu nekkoon oto dañu ne mooy essence mooy carburant bi waaw suukar boobu kon mooy carburant nit ki du moom kese parce que graisse gi tamit dinañ ko utiliser lu bëree bëri ci comme carburant léegi nag comme suukar bi yëpp daanaka maanaam lu ci bëri duñ ko mën a denc donc jël nga sa oto war ci def essence da ngay am réservoir boo ko deful ci réservoir bi doo am denc dara doo mën a ndaw léegi nag lan waroon dencuñ ko dem na ci saw bi te nit ki mel comme oto buy panne jékki-jékki rek panne ci oto du taxaw day jéem a xool naka lay ut yeneen i pexe pour dund recycler leneen ci yaram foofu nag la ñuy dem nag jël graisse gan dencoon jëm ko tëggaat mu nekk énergie bu doyul ñu xoolaat ni am na muscle yu nekk fële kat maanaam suux yi nga xam ne ay protéines ñoo fa nekk ñu soppi leen tëgg leen tamit nekk énergie bu boobaa kon conséquence bi mooy ñetteelu signe bi mooy que nit ki day maigrir maanaam day yaram bi day jeex ku ko gis ni yow kat yaa ngi tuur ndox lu bari yaa ngi naan lu bari ba pare di jeex te pourtant ma ngay lekk normalement mais du denc dara lépp lu mu lekk daanaka lu ci énergie lu jógee ci gàncax gi am jeexitu xeetu suukar day demat saw bi muy naan lu bari ba pare tamit di jeex parce que il faut mu continuer du dund léegi buy continuer noonu day ma àpp ndox bi lu bari jeex na ci yaram bi amatul ndox suukar bi bari na ci deret ji jeexitu tamit graisse googu ñuy utiliser mën na koo lor parce que déchets yooyu tamit mën na indi yeneen lu ñu tuddee acidose lactique mën na indi yeneen complication ba nga xam ne nit ki mën na jékki-jékki parfois dem sax directement dans un coma ñu diagnostiquer diabète bi foofu fekk na balaa muy yegg foofu kat pourtant mi nga doon yëglu ci tur ndox bu bari ak naan ndox bu bari ak di jeex mais léeg-léeg tamit bu dee xale yu ndaw yi la tur ndox bi mën na manifester wu par sawlal te du ci xam dara mais tamit dinañ gis ni mi ngi jeex tamit te mi ngi naan lu bari bu dee ci màgget ñi màgget yu bari tamit mag ñi du ñu gaaw a mar léeg-léeg tamit ñoom mën na noo bañ a mar waaye tamit tur ndox bi tamit ñoom tamit mën na am bu dee ci góor ñi par exemple ñu ni est-ce que du problème prostate ak yu demee noonu mën na am réerande ni lii ci feebaru diabète la wala lii ci leneen la waaye buñ ko saytoo rek xool ko mu dem ci médecin ñu xool ni kii kat problème prostate saw bi tuuti lay nekk mais day tegloo alors que kii diabétique la saw bi day bëri ba pare di tegloo loolu mooy différence bi foofu et ki tamit mi ngi jeex te tamit terewul ma ngay naan lu bëri ak tamit bu dee mag boo xam ne tamit dafay jékki-jékki rek mënatul téye sawam te fekk amul benn problème prostate booba tamit mën na njort ni dafa am diabète buy commencé d'ailleurs sax diabète de type 2 diabète yi foofu la gën a bari ci mag ñi foofu laa bëggoon ñu dugg parce que damay dégg ñu naan diabète type 1 diabète type 2 lan mooy différence bi alors xam nga maa ngi wax sànq ni pancréas bi maanaam gàddaam gi la muy liggéey ci insuline moo doyul wala boog mi ngi fi waaye mënul def dañ ko santé moom laa tuddee nii diabète ñu ngi koy définir carence absolue ou relative en insuline bu nekk carence absolue ça veut dire que pancréas bi mënatul liggéey insuline nit ki dafay jékki-jékki rek dafa mel ni dañ détruire bërëb yi nga xam ne moom lañ doon liggéey insuline ci pancréas bi dafa mel ni usine boo xam ni
day liggéey insuline di liggéey leneen ak leneen ak leneen léegi nag fay liggéey insuline ba mooy jékki-jékki rek ni furaas mënatul liggéey dara loolu mooy diabète de type 1 bi ñuy seetlu souvent ci xale yi lay gën a dal ndaw ñi waaw tout tànk yi ak ba parfois ñeneen sax dina dem ay ñaar fukki at ay fanweeri at ak yu demee noonu diabète de type 2 pancréas bi du jékki-jékki rek ni mënatul liggéey dara ci insuline c'est-à-dire que la muy liggéey moo doyatul mu ngi liggéey mais la muy liggéey doyul par rapport ak nit ki li mu soxla ba pare tamit la muy liggéey as tuut tamit pour mu def lan ko santé dafay jafe dafa mel ni koo xam ni boobu ñu ngi koy gis ci ñu mag yi personnes âgées yi pas forcément personnes âgées yi mais am na ñoo xam ni magun trop noonu mais dana am poids bu ëpp obésité dafa mel rek ci misaal par exemple xam nga nee naa la insuline bi dafa mel mooy caabi yi tëji dencukaay mu mel ni nit ki day denc di denc ba amatul fu mu denc lépp tuur boobaa insuline bi dañuy solliciter maanaam dañuy bëgg jëfandikoo insuline bi lu bare tout le temps mooy koo xam ne day lekk tout le temps di grignoter di def lu nekk di denc rek di xiif di am kii di dencaat di amaat appétit di lekk ba dem ba jël poids bu rëy bu am solo ba nga xam ni amatul daanaka fu mu denc boobaa nag loppa tuuru boobaa bu ñu seetee glycémie bi maanaam taux suukar bi ci deret ji dafay bëri ñooñu dafa mel ni caabi yi ñoo foire ci rek misaal insuline bi mi ngi fi mais mënatul def lañ ko sant ba pare tamit insuline bi dafay gën a néew au fur et à mesure moo am beneen catégorie mooy ñu màgget ñi les personnes âgées waaw màgget ñi ñu âgé ñi ñooñu sax souvent du problème obésité du problème mu poids bu ëpp dayoo mais dafay fekk nit ku nekk booy màgget cër bu nekk ci nit ki lam mënoon ba ngay am 20 ans dootu ko mën donc la muy liggéey ci insuline dafay wàññeeku avec les années mais du wàññeeku ba nekk diabète par force souvent nag dina am lu koy accélérer soit nit ki màgget na waaye dafa jël poids comme yenn diryanke yi yenn mag ñi boobaa diabète bi mën na gën a gaaw ñëw ci kooku wala boog mu am ay ñu tuddee ay prédisposition yi souvent dina ni ñenn ñi am na seen diabète ñoo xam ni dañu seetlu yenn famille yi ñoom ñoo gën a am diabète que ñeneen ñi yooyu ay prédisposition génétique la yoo xam ni du mu si xuus mais du ni dañ koy donn mais am na ñoo xam ni fa la gën a bari maanaam ay famille yoo xam ni fa lañ gën a seetlu waaw parce que bu njëkk da nga doon dégg ko naan damay moytu suukar parce que sama famille dañoo diabète mais léegi da ngay gis koo xam ne famille wam déggoo ci kenn ku jàmbat diabète moom mu am diabète naka nga ñu mën a expliquer. waaw ba déjà wax nga ñaari mbir damay moytu suukar pour bañ a am diabète loolu tamit wax bu yàqu la parce que gis nañ fii ñoo xam ni dañuy lekk suukar normalement te amuñ diabète c'est que du la moytu suukar déjà baaxul parce que du loo xam ni bokk na ci alimentation normale entre guillemets ba mu ñëwee ci àdduna bi yàggul suukar yi ma lay wax ni de suukar raffiné suukar raffiné yàggul ci àdduna bi mais suukar si yi ñuy tuddee suukar en médecine c'est-à-dire les glucides ñi ngi ci gàncax gi ci li ñuy lekk lu jógee ci gàncax gi wala boog loo xam ni lan koy defaree base ba ci gàncax gi la jógee donc suukar si mi ngi foofu waaye fu la gën a bari amidon maanaam loolu nga xam ni mën nañu ko defar farine mi ngi ci pepp yi ñaare ak ci reen yi foofu la suukar bi gën a bari maintenant ki nga xam ne nag dafay lekkantu di lekk suukar ak yu demee noonu di lekk lu bari mais bu boobaa conséquence bi mu mën a am mooy mu poids am yokku nag poids bu yokku boobu mën na ko yóbbu ci diabète mais du question lekk suukar bi moo ko indi diabète mais c'est parce que na mu doon lekk moo baaxul ba poids am dem ba ëpp dayo boobaa nag diabète mën na ñëw ci condition boobu mooy diabète de type 2 boobu ma doon expliquer sànq léegi nag ñi nga xam ni amul benn mbokk mu am diabète kenn amul diabète seen famille ak papa ak yaay ak frère ak sœur ak tout ça bu fekkee ne tamit ñoom nañuy lekk baaxul ñu dem ba obèse ba am poids bu ëpp dayo ñooñu seen poids bu ëpp dayo boobu mën na déclencher diabète bi ci contexte maladie métabolique
noonu muy mën a déclencher tamit ay cholestérol yu bëri ak ay hypertension artérielle façon feebar yooyu mën a ñëw ci contexte bu mel noonu comme tamit am na ñoo xam ni moo tax sànq ma indi précaution boobu ma ni am na ci famille yu muy bëri mais ça veut pas dire que dañ koy donn duñ ko donn mais am na ci famille yu muy ñëw mais nag am na benn type de diabète boobu xam nga nee naa type 1 ak type 2 ñoo gën a bëri mais nag après nag am na yeneen façon diabète yoo xam ni ci biir yooyu am na ci boo xam ni am na notion d'hérédité boo xam ni c'est avéré mais loolu pourcentage bu ndaw la mu ci ban bon c'est-à-dire que dugguma ci yeneen xeetu diabète yi ndax bu ma ci duggee mooy par exemple naa dugg ci diabète gestationnel mooy diabète boo xam ni nit ki bu ëmbee mën na am problème de régulation foofu am diabète mais bu ëmb bi weesoo après diabète bi dañ mais nag am na toujours risque bëggoon naa boobu dinañ ci ñëw voilà am na diabète LADA am na diabète MEDI yooyu tamit yu xaw a xóot la est-ce que fréquent na est-ce que ay diabète lu fréquent la fréquent wul trop noonu mais tamit duñ ko faral di seet tamit lool parce que li mu laaj ci ay exploration en général analyse yi mu laaj pour ñu étiqueter ni lii la dafa cher te booy xool paj bi en général amul différence bu mag ak yeneen diabète ak yeneen yi soit problème bi insuline bi moo bëriwul ñu jox nit ki insuline wala ñu fexe ba nga xam ni dañuy sécrétoloo pancréas bi insuline ñu régler problème bi wala la muy liggéey ci insuline doyul du tout malgré traitement yi def yëpp bu boobaa ñu jox ko insuline donc moo tax amul influence bu bëree bëri ñun suñu dëkk yi nii Afrique ngay fayloo nit ki mu def yenn analyse yi pour nga typer diabète bi pour nga wax ni ban xeetu diabète la explorer naa ko ba trouvé naa bii la mais bu au final traitement bi amul ay changements yu bëree bëri yoo xam ak yeneen diabète ci apporté voilà c'est pourquoi en général duñ ci xóot loolu docteur Diagne ki nga xam